ñun suñu avantage la parce que bari na tey jeunes yoo xam tey jii nii amuñu expérience en électricité mais ñu ngi ñëw chantier yi pour nañ taalum taax ñëw nañ ci sécurisation ci installation bi dimbali client bi ci tey jii nii protection yu bëree bëri na tey jii lim la gën a exiger mooy piquet de terre ak différentiel te ñaar yooyu noonu ni ñu ko mën a waxee ci wolof wala ni ñu ko mën a leeralee faram fàcce ko mooy te piquet de terre dina dimbali ci bi lépp loo xamante ne ci masse métallique la ci kër gi comme tey jii lu mel ni frigo wala dara na am na yenn jigéen ñoo xam dañuy nettoyer tey di fobeere wala dara seen loxo ñu teg ko ci frigo mu maasee wala tey jii solo ñu daal ñu teg jël seen loxo teg ko ci frigo mu maasee yenn appareillage comme yenn matériels yi nga xam tey jii nii dafa am daa am weñ tey jii da nga ci teg sa loxo mu maasa tey jii boo amee piquet de terre dina la dimbali ci yenn masse métallique yooyu noonu du am ci kër yi gis nañ ci kër yu bari tamit dañuy liggéey ba pare tey xale ñëw comme bu njëkk tey léegi sax prise yi am na protection yu ci nekk ndax prise yi boo dugalul comme tey fiche boo xamante ne day am ñaari borne du dugg mais bu njëkk comme ñun suñu temps booy dañ daan jël fil de fer dugg ci biir prise yi courant bi duñu maas mais tey jii nii bu fekkee sa installation daa am différentiel loolu noonu mën naa bañ a sori na tey boo jëlee dara dugg ci biir wala courant bi maas ci kër yi différentiel bi bu normal automatiquement daa war ko fay waaw mooy dimbali tey jii nii comme yenn maas yi nga xam ne mooy maas nit ñi ci kër yi tey duñu àgg foofu ndax tey même courant bu la maasee rek automatiquement day coupé kon courant bi du la téye mais norme yooyu nag dañu ci fekk comme yéen ñi nga xam ne tamit ay mën naa ne ñu bees ngeen ci métier bi ci loolu lañ leen di ñaaxee tey jii ak lépp loo leen mënti képp koo leen mënti àndal wala lépp loo leen mënti liggéey ngeen liggéey ci norme yooyu comme ñëw liggéey bu normal bu dee fii nag di ngeen fi gis norme yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee dinañ leen ko wan ngeen gis ko ba bu subaa itam mën leen a jariñ dara